Serigne Touba dénkoon mag ñi ku mel ni Serigne Massamba ci njaareem biñ nekkee ci kuréel gi ñuy jàng mu wax leen ne nañuy teewlu njàng mi ndax bu ñuy jàng xasida Serigne Touba yi malaayika yi dañuy ñëw di dellu ci safaanu àjjana wal ay yasubilaa li Serigne Touba yi ak karamam yi mbokk yi mbaa bokk nañu xam ne Serigne Touba nee na dem gi ci géej gi nekkul karama ci moom julli gi ci géej gi nekkul karama ci moom fur biñ ko dugaloon nekkul karama ci moom jàkkaarloom ak gaynde ga nekkul karama ci moom waaye tam jaar gi mu jaar mboolem ci barab yi mu jaar nekkul ne loolu la jàppee moom karama moom Cheikhul Khadim mu mel ni dañ koo laaj lan mooy sa karama mu ne karamati xattu yet yi karama yi Serigne Touba yooyu nag tey moom la Cheikh Mamadou Mountakha delloo siwaat ngir wane ne mooy Cheikhul Khadim hamdan li rabbina al-ghafir بالمجيب لكل الله بالمجيب بوجهه والندم حمدا لربنا القادر بالمجيب لكل الله حمدا لربنا القادر بالمجيب لكل الله بالمنيب بوجهه والندم مثل TV ñu ngi fii nag ak moom macha allah jërëjëf Serigne Touba sëñ Bass Abdou Khadre moo fas yéene julli ji nii macha allah jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke Hey!
mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu santaat Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul noo ngi leen di nuyu ci Yaqin TV tey nag yemook ajuma benn fan ci weeru muharram atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar dëppoo ak vendredi 27 juin 2025 tey nag ñu ngi fii nga xam ne mooy ci rond point bi ne ci buntu résidence Khadim Rasoul sama ginnaaw yéen a ngi jàkkaarloo ak jumaay Touba al Mahrousa di bis bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mahamadul Basir ibnu Khadim Rasoul doon xalif général des Mourides moo woote bisu xasida te ku ne xam na ne bisu xasida bis la ci ngëneeli Serigne Touba yi ak karamam yi mbokk yi mbaa bokk nañu xam ne Serigne Touba nee na dem gi ci géej gi nekkul karama ci moom julli gi ci géej gi nekkul karama ci moom fur biñ ko dugaloon nekkul karama ci moom jàkkaarloom ak gaynde ga nekkul karama ci moom waaye tam jaar gi mu jaar mboolem ci barab yi mu jaar nekkul ne loolu la jàppee moom karama moom Cheikhul Khadim mu mel ni dañ ko laaj lan mooy sa karama mu ne karamati xattu yet yi karama yi Serigne Touba yooyu nag tey moom la Cheikh Mamadul Muntaxa delloo siwaat ngir wane ne mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul tax mu toog ci barab bi nga xam ne tey moom la toog doon Serigne Touba Khadim Rasoul ngir fas yéene xettali mboolem ummata Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam na ko maamam ja waxe woon Cheikhul Khadim xut ummatal Mustafa an kulli mafsaratin wal tarhamil xalqa yaa man jaddahum bada yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami alwara yaa hadin rada Cheikh Mamadul Muntaqa yërmandem ci bindee fi muy jaamu yàlla yi moo delluwaat ci yërmande maamam ja Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mu woote nag bis bu mag boo xam ne bisu lan la mooy jàng xasida yi Serigne Touba yi te ku ne xam na ne xasida yi Serigne Touba da koy tënk li nga xam ne moom mooy bàkk sunu borom subhanahu wa taala tënkaat ci ñaan yàlla sunu borom dellu ki tënk tagg Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam waaye dellu ki tënkaat julli ci moom ba mu egg ci waxal ko moom alayhi salatu wasalaam lii Serigne Touba yi def maa ngi koy fekk Madinatul Munawwara loolu nag wane ne kon liggéeyam suñu borom nangu na ko tey nag Cheikh Mamadul Muntaxa woo jullit yëpp woo murid yëpp ñu dellu siwaat jàngaat loolu nga xam ne mbindum Serigne Touba la mu suñu borom nangu wax ko na ko lu dul alquran sa mbind mi ak hadis yonente bi alayhi salatu wasalaam sa mbind mi moom ko gënal yonente bi alayhi salatu wasalaam ak suñu borom it mbindum Serigne Touba gënal leen lu dul loolu kon nag tey ñu ne ci bis bu am solo boobu tàmbale woon ko ginnaaw bu ko sëñ bi joxee ndigal ne nañ ko tàmbali ñu tàmbali woon doon def liggéey bu am solo boobu waaye tam ñu wéy ci liggéey boobu waajtaay muy comité de pilotage bi ak mbooleem commission yi ñu génne ci biir liggéey bi ñu doon saytu lépp lu jëm ci waajtaay wi jëm ci organisation bi jëm ci wàllu administration ba ci wàllu restauration lépp ak presse bi ñu waajal ko muy liggéey bu mucc ayib boo xam ne fi mu nekk ñu ngi ci digg liggéey bi ginnaaw bi nga xamee ne lii di tey bis bi dafa daje ak ajuma sëriñ bi ñëw jullee ci barab bi nga xam ne moom mooy lii di barab bi ginnaaw bu nu julee ba noppi nag waajal ngir wéy ci liggéey bi xasida yi ànd ci wàllu durus ak wàllu yëkkati te xam nga ne Cheikhul Khadim newoon na ñiy durus xasida yi man maa leen di yoral sama bopp waaye ñi koy yëkkati nag dana leen booleeg ñu leen yor kon ñaari kuréel yooyu di ñuy durus ak ñuy yëkkati Cheikh Mountakha Serigne Touba woo leen ñëpp teew ànd ko waaye ak góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ànd ak yar nag ak dal ak tegin yi nga xam ne moom la Serigne Touba dénkoon mag ñi ku mel ni Serigne Massamba ci njaareem biñ nekkee ci kuréel gi ñuy jàng mu wax leen ne nañuy teewlu njàng mi ndax bu ñuy jàng xasida Serigne Touba yi malaayika yi dañuy ñëw di dënn ci safaanu ajjana wal ay yasubilaa Serigne Touba ne ko mat na ko loolu nekk nag lu am solo loo xam ne gànjar la mooy li ñuy wax li nga xam ne mooy yàpp wata boor mooy xasida Serigne Touba yi ndax da cee tagg boromam julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan ci boromam waaye delluwaat tamit ñaanal jullit yëpp suñu borom yërëm leen ba suñu borom dénku nag mboolem jullit yi waaye dénku tamit mboolem ruu yi ndax loolu mooy lan mooy simaamul wara xasri laral lay fi yeddi wa maarumtuhu min malikil xaada bin ani suñu borom delluwaat mayat koy taw fexem Serigne Touba ne malaka nii dunya wa uxra samadu ma indahu lixtaaro Muhammadu dellu waxaati nag ne léykun bikun sarmadan wajal masiriya sa jawfal fara lil wara mislal maarini xasida Serigne Touba yi mooy jawfal fara lépp lu nit ki dàq muy lu muy jañ mën na ko cee dañe lu muy ñoddi mën na ko cee xëccee lu muy muslu mën na caa mucc lu muy wut mën na ko ci am
loolu nag moo tax Cheikh Mamadou Mountakha woote bis boobu waaye nu ziar bu baax a baax Serigne Amdi moom soxna Khady muy Serigne Amdi Khady Fall moom Serigne Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nu ziar bu baax Serigne Amsa Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou ibnu Khadim Rasoul mi nga xam ne moom la Cheikh Mountakha tànn def ko muy jëwriñi xasida yi waaye Serigne Amsa delluwaat jëlaat xasida yi ak mboolem bokk taalibe bi defaat ko muy yóbbulu murid yëpp bokk ko seex sépp njaboot gépp waa ga Sëñ Tuubaa yëpp bokkaat xasida yi ànd ko ak Serigne Amsa muy ci biir réew mi ak bitim réew muy ñuy kuréel ak ñuy yëkkati ñoom ñëpp maasa ànd ak moom ci liggéey bi waaye mu am lu am solo loo xam ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir dafa wax ne Serigne bi da koo waxoon daa wax ne bu fekkoon ne bisu xasida yi dajale ngeen bernde yëpp berneel mboolem fu ñu koy defee ci àdduna bi yëpp taxul ngeen jot ak xasida yi kon nanu xam ne xasida yi kenn mënut a jot ak xam waaye nee na tam bu ngeen toggul woon dara murit yi duñu xiif duñu mar ndax ci xasida yi la ñuy dund ndax ku ne xam na ne Serigne Bamba Xaadimu Rasul xalootom bi mujj def fii def na lu war a mat juróom-ñeenti fan ndox rek mooy dugg ci gémmiñam kon loolu mooy wane ne xasida yi Sëñ Tuubaa yi suñu borom da ko ci defal lu ne loolu nag day feddliwaat pas-pasu murit yi ci xasida yi ndax Serigne bi waxoon na ne dana yegg foo xam ne dafa taxoo la laaj waaye xasidaam yi nag def na ci loo xam ne dafay tërbiye murit bi tarxiya ko tasfiya ko ba boole ko ak boromam moo tax Serigne bi woote waat liggéey bi loxoom jàpp na mag la waaye xasida yi nag ci ndigalam dana taxawee taxawaay bi Serigne waroon taxaw ci dongo yi ngir tërbiye leen tarxiya leen tasfi leen kon nag waa Yakhine TV ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ñu ànd ak ñun ci liggéey bi wax na Saybata Aydara ak ñi mu àndal ci wàllu Yakhine TV ak mboolem kilifa yëpp waaye tam ñu ngi fàttaliwaat mboolem bokki jullit bokki taalibe yi ziar bi nga xam ne fondation Donay Maam Fat Jaxate war na ko amal di ci ànd ak Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane jëwriñ ji ak Sidna Aliou Fall moom it féete fa la Thiès ak jàmbar yi mu àndal waaye tam ànd ko ak mboolem bokk yëpp mi ngi war a am le 6 incha allah fii ci kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ñu fas ko yéene ànd ak mbokk yëpp kon mbokk yi lii mooy élément bi nga xam ne Yakhine TV dana leen ko jëlal fi nga xam ne mooy Touba Al Mazro sa ànd ko ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi ci fas yéene soñuwaat mbokk taalibe yi daggi leen ñaax leen fii la liggéey bi toll incha allah bi ñu xëyee ba léegi noo ngi def ay reportage ci biir dëkk bi di saytu liggéey bi fi ñu toll nag incha allah daanu wéyal liggéey bi ba dégg ñaanu ko sëriñ bi doo ko tàggatoo kon lii la leen seen télévision Yakhine TV doon indil kii nekkoon ci kaddu gi seen mbokkum taalibe Mbaytane Touba Gambi wasalaamaaleykum wa rahmatullah